moo tax mbokkum lislaam moom nga xam ne moom la lislaam dese ci kaw suuf ca xare Badr yonent bi dana yàlla mbooloo sii dey boo fexee walla nga maandu yàlla sax du fexe day dogal muy dog waaye soo maandoo bañ faagaagal leen dootoo am kenn ku leen jaamu ci kaw suuf di ñaan ba kaala ga wadd Seydina Abu Bakar for ko tegaatal ko ca ne ko na sam xel dal yàlla dégg na li ngay wax te daan la wàll moo tax tàggat bi suñu boroom tàggat ay bindeefam yu ne ci kaw asamaan bañ jatu di xaar ndigal na leen jullit yépp woo xam ne lislaam soxna la leen waaye ñi jatu te na ci kaw suuf it na leen jullit yépp woo kuñ ca am yaakaar ndax lislaam soxla na leen waaye bokk yi tàggat gi suñu boroom tàggat aw nit ak i bindeef bañ ne fojj bañ ne jonn di ko taxaw jatu yëmut ci asamaan si ña ca nekk ak ñi ne ci kaw suuf kese kese di aw nit tudd naa ay jamaadaat léegi waaye géej gi fi mu ne nii boo déggee ñu ne la diw def na nangam ci géej gi lu kenn mësta def yàlla mën na lu ko raw xanaa dañoo jàngut alquran suratu shuara jànguñu xanaa sayidina Muusa alayhi salaam ak ñam àndaloon ba ñuy dox ba agsi ci géej gi nekk ci seen kanam noon bi nekk ci seen gannaaw lu yàlla wax géej gi lu sayidina Muusa jëfandikoo ci yow na nga ko nangu wa awxaynaa ila Muusa an idrib bi asaaka al bahra fanfalaqa fa kaana kullu firqin ka tawdi al azim wa azlafna thamma al axarina wa anjaynaa Muusa wa man maahu ajmaina thumma agraqna al axarin inna fi dalika la aaya waaye nag wa ma kaana aktharuhum muminin kon suñu boroom mi ngi fi ba tey dëkkandoo ji lislaam am ñàkk nay bokkam moom amatu ci mbokk jën dëkkandoo la am dëkkandoo jooju nag ay ndogment jongoro nañ ko lu waay xam ci ñaan na ci jóg ndax bu ñu fa jógee li wér sa wóor mooy du ñu am lañ bëgg ca moom waaye mën naa am bu ñu fa jógee dem ci keneen te wax nañu ne su la xiiboon akum sigg lagg bëggee sot dalal ci ponkal dalal ci sigg lagg mi rek xiiboon bi daw waaye dañoo bëgg a jëkk sigg lagg bi yàlla na saxal seeni pexe duñ ca am ndam mukk moom ndax Firawna dooleem ja kenn du ko amaat ci kaw suuf benn bis la ñàkk lépp faatu dem sa war a moom ñoom àndaloon ñëpp moom la suñu borom tënk ci benn aaya wa saxara lakumu leyla wannahaara walchamsa walqamara wannujuumu musaxaraatun bi amri yàlla moo tàggat guddi ba fu la neex dem ci guddi gi doo gis dara du la gis moo tàggat bëccëg bi guddi gi bu ñu ko waxee tuddal nañ biddiwam yi ak sedd bi ciy nekk te du lor kenn ngay tegtalu ci biddiw yi mu ne fa nong di dox ci sedd bi doo soxla lenn lu lay upp ba ngay àgg loolu yàlla moo ko ca jox ndigal mu ne dégg du jëfe ndigal waaye bëccëg bi it fooy jëm doo soxla làmp doo soxla ak niit day leer nañ doone it abal ma xool te fekk yaa ngi yori gët raw nañ loolu léegi ñu ngi dem ba di ci defar ak niit sax far ay lampe solaire am na léegi waaye nee na biddiw yi ngeen gisit ak asamaan seeg suuf seeg guddeeg bëccëg yépp yàllaa ko tàggat ci ndigalam di leen def loo ñuy def di leen bàyyi loo ñuy bàyyi loolu nag ku ko gëm doo tiit mbindeef mu ne ci kaw suuf ni yow jullit yi nañ gën a dëgëral seeni fit yi te gën a wóolu yàlla te gën koo doyloo te xam ne dee mi nga xam ne moom la ñëpp di moytu kenn mënu ko daw buy ñëw na la fekk ci lu yàlla santaane rek aynama takunu yudrikkum almawtu walaw kuntum fi burujin mushayyada inna almawta alladi tafirruuna minhu fa innahu mulaqikum su ko defee nag daw dee
ci yab yàlla la bokk ci xeeb sa bopp la bokk yabaate la bokk yi tey koo xamoon ab numéro téléphone am boo ko bësee te fekk mën ngaa woote te fekk mu taal téléphone am moom téléphone boobu buy dem xamut géej xamut jéeri xamut am réew xamut quartier xamut département xamut province ndigal li nga ko jox ci wol ma diw moom dana coow coow ba fekk ko donte day nelaw dana def la mu war a def bu yeewoo baax na bu yeewut su yeewoo batale ko diw doon nelaw kon ab jullit day doyloo yàlla te wóolu ko wax naa ko waxaat ko waaye da ngay dégg ñu daw li gone yi wax res naan diw dana xam ne moog diw ñoo ko séq te xanaa xamu ne bu noppee ci diw ci yow la jëm si nañ jëfandikoo li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon jullit ak moroom ja na mel ne cër yi ni cër yi mel ci yaramam su bëñ mettee léegi tey làmmiñ du saf dara bay lekk biir du soxla lu muy jot loxo du nangoo tibb tànk du nangoo doxi teg ca ne unsur axaaka zaliman aw mazluma sa mbokkum jullit bu tooñee na nga ko dimbali ñu ne ko waaw bu tooñee nu ñu koy dimbalee mu ne ko da nga koy wax dëgg buñ ko tooñee waxaale wuñ ko yow moom luñ koy def nañ ko booleeg yow def la ko ndax sa mbokkum jullita yàlla na nu yàlla gën a dugal ci biir kaaraangeem te fépp fu noonu lislaam nekk mooy buñ xam ak buñ xamut yàlla na ko yàlla weer te toroxal ko ñëpp teg ci seen bët te dëgg rek mooy mujj doole mën naa bari waaye lu mu yàgg-yàgg dëgg rek mooy mujj ak lu mu sew-sew te yonent bi ne la woon bu leen tiit bu leen jaaxle ñi ngeen ko séqal dañuy soj ngeen di soj dañuy siburu ngeen di siburu ñuy tooy ngeen di tooy ñuy dee ngeen di dee te ñoo leen gën a ragal dee fuuf ndax yéen li ngeen am man ca teg seen loxo ne bu ngeen dee da ngeen ko am fekku leen ca ñoom wala tahinu fi ibtigaa il qawm in takunu ta'lamuuna fa innahum ya'lamuuna kama ta'lamuun wa tarjuuna min allahi ma la yarjuun astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimina